asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu fas yéene nettali leen xibaar yi ñu fi dajale week bi passé bi ci njëkk muy li ma bëgg a xooyee aviation nonsense. mbootaay wi xamee lépp luy tukki bàyyeekoo ci international airport yi muy Air Transport Association wax nañ ne Banjul airport yoon wi ñu jël pour yokku njëg wi ñuy laaj airline passenger yi bu ñu fi wàccee lu lënt la te dëppoowu te loi mbootaay wi saytu seen doxalin muy International Civil Aviation. ay weer ci gannaaw Civil Aviation bu Gambie waxoon nañ ne jot nañ ndigal bàyyeekoo ci nguuru Adama Barrow ne mën nañoo yokku njëg wi ñuy fayloo passenger yi bu ñu fi wàccee. ñu ne xaalis boobu ñuy wiide ci poosu nit ñi luñ tëral la ngir mën a jotaat alal ju bari jiñ dugal ci liggéeyaat airportu Banjul. fukki fan ci weer wi Regional Director of Operation bu International Air Transport Association bind na njiitu Civil Aviation bu Gambie ne ko li ngeen bugg a laaj nit ñi fa cher bu ngeen ko tegee ci xaalis bu bari bi ngeen di fayloo passenger yi ba pare. ñaari weer ci gannaaw International Air Transport Association boole woon nañ Gambie ci ab toogaay wuñ xamoon Dakar pour aviation yi ne ci région bi mën a leeral charges yuñ teg tukkikat yi. ba tey ci biir jotaay boobu mbootaay wi joxoon nañ Civil Aviation bu Gambie ay këyit yuñ mën a leeralee seen dugg ak génn ci mbiri aviation charges yiñ teg nit ñi. leeral woowu ñu laajoon leen na mbootaay wi nee nañ Gambie mënuñoo fexe ba feeñal ko. muy firndeel ne seen yëngatu ci xaalis yooyu ay lëndëm la. ñu ne nag fekk Civil Aviation bu Gambie doxaluñ dëgg ba tappale airline yi duñ mën a taxaw ak ñoom ci ay duul ak sàcc ndax ñoom lu tubaab naan financial transparency lu leen soxal la ci seen diggante ak seeni client. mbootaay wi dëggal nañ ne ñoom fi ñu taxawoon démb lañ taxaw tey muy ne waruñoo caaj kenn sécurité fii ndax loolu warugalu réew mi la. keroog samedi bi passé fukk ak juróom-ñetti fan ci weer wi ay téeméer ci nit génn nañ ci mbedd mi di wane seen naqar ci njëgu courant gi ñu yokk. fukki fan ci weer wi passé NAWEC muy compagnie bu amee wàllum courant ak ndox ci réew mi yokkoon nañ njëgu courant bàyyeekoo fukki dërëm ba daanaka fukk ak ñeenti dërëm pa kilowatt. ndox bi it bàyyeekoo fukk ak ñetti dërëm ak tolaalibar ba fukk ak juróom-ñetti dërëm. xibaar boobu na ekkiti woon fi coow lu rëy ba aw mouvement wu doomu réew mi tàmbali mu sosoo ci tiim gëm sa bopp. demoon bunti NAWEC headquarters di jooy li leen naqadi ci turu dafa doy. ñoom nag wax nañ ne li leen tax a jóg mooy lu yombal dundu waa réew mi ba tax ñu bëggoon NAWEC ak nguuru Adama Barrow di wàññi leen courant beeg ndox bi mu tolloog lu baadoo lay xàttan. wax nañ ne it bu NAWEC ak nguur gi deful dara ci lii ñoom danañ génnaat continuer di ko jooy ba keroog ba muy xamee saafara. kilifa yi jiite woon mouvement ba tuumal nañ NAWEC ni bi ñuy yokk courant ak ndox seetluwuñ ci baadoola yi nga xam ne loolu mën na leen a pamax ci paxu ndóol. bésu protest ba nag àndoon nañu police escort bu leen gungee ñu yóbbu seen pétition teg ko ci loxo MD Juwara di njiitu compagnie bi. Mr Juwara nag wax na leen ne NAWEC pour réew mi yépp la te danañ def lu leen war ci réew mi. wax na ne it dana def lim mun fexe nguur gi dugal ci loxom ñu xutal ko saafara. Public Relations Supervisor bu NAWEC layal na media bi ne NAWEC fañ tollu woon diggante goo xam ne tëj compagnie bi wala yokk price yi rek lañ mënoon a def. waaye kenn ci activiste yi team gëm sa bopp nee na NAWEC fa ñuy duul mu ne li leen yóbbee seen problème mooy njubadi ak mën a sàcc. mbooloo mi xàndañ ñoom feeñal nañ ne président Adama Barrow lim leen diggoon balaam yi jël réew mi muy ne dana yombal seen dund defu ci dara te ñoom baadoo lay ñu ngi koy naqarlu ndax sonn nañ ngir dund gu metti. Banjul High Court ci toogaayu Justice Ibrahima Jaiteh dogal na ne ab Fodé Jatta wu dëkk Dipakunda fañ ko war a rey gannaaw wuñ ko xàttee ci rey wim rey ab Yusufa Tabali. gëstu yiñ def feeñal na ne ñaari xat ci gannaaw bésu Tëbaski ci la Jatta jamoon Tabali paaka ci baat ba rey ko. moom Fodé Jatta biñ koy mujjee xàtte xàndut ak benn seede wala dara lu ko mën a setal ne reyut Tabali. boppam la taxawal xame làmmiñam di layal court bi waaye Justice Ibrahima ne ko dangay duul reykatu nit nga te danaa la noq ci kaso gi mbaa nga dee. gannaaw bi court bi defee seen njàngat feeñal nañ ne Tabali paaka wi ko Fodé jam ci baat moo sabab dee xam loolu nag taxoon ñu xàtte ko ne jëf ji lu mébét la kon fañ ko war a rey moom it. ci biir ay waxam nag moom Fodé feeñaloon na ne Yusufa Tabali fa ko saaga moo tax mu jam ko loolu bett mbooloo mi lool ba ku ne di laaj boppam ndax rey nit war naa ndoxee noonu. Peace Research Institute ne sa Frankfurt Germany def nañ fi njàngat wu xóot ñoom ak ay Gambian ba jàngee ci ne ECOWAS soldaar yi seen toogaay biir Gambie mu ngi bëgg a soof waa réew mi. ñu ne liñ gis mooy bi ECOWAS ñëwee waa réew mi yaatalal leen fa fekkoon ñu soxla seen ndimbal waaye gan gu ne toogaayam fa xam lim. seen gëstu liñ ci gis mooy juróom-ñett ci fukki Gambian wu ne bëgg na ECOWAS ñibbi ndax amul dara luñ fiy def lu soldaaru réew mi mënta def. waaye wax nañ ne it ECOWAS seen toogaay ci réew mi président Adama Barrow moo ko laaj te loolu dafay continuer di nasaxal soldaaru Gambie.
High Court bu Banjul ci toogaayu Justice Jaiteh jox na ndigal Ecobank ak Guaranty Trust Bank ñu freeze accountu Aïssa Fatty mi joteeg loi réew mi ci ay tuumal yum raxasoogu digganteem ak Abdoulaye Cham. Court bi it wax na police yi ne ñaari moto yooyu ñu nangu woon ci Aïssa Fatty nañ ko fa téye ba case bi jeex. bokk na ci li waral dogal googu nag Cham ak ñi ko taxawal dañ ne alal jooju Cham daan jox Aïssa Fatty ci account yooyu la ko daan dugal te dina xajamal case bi buñ ko waree ba mu ci faj soxlaam. Justice Jaiteh nag taxawal na court bi ci diggante ñaar ñooñu ba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weer wi. samedi bi passé ñaar fukki fan ci weeru mai ay junne Gambien génn nañ sànni karta pour fal seen mayo ak yeneen kilifa yi doon xëccoo toogu ci local election bi. ñetti gox yi gënoon a tar ci pal mi muy Banjul diggante mayores Rohey Malick Lowe bu UDP ak Ibou Faye bu NPP. KMC diggante mayor Talib Ahmad Bensouda bu UDP ak Bakary Badji bu NPP. borom bi def ñetti gox yu mag yi yëpp UDP news fa NPP. loolu nag am na ñu bett ndax NPP dugal nañ alal ju bari ci seen campagne yi waaye nit ñi nag tànn nañ ñiñ bëgg ndax ñoom moom seen perte fu leen neex lañ koy roof. mbokk yi loolu lañ fi dajale woon ci xibaar week bi passé seen xarit seen bàyyi seen nijaay Njalax moo leen ko doon nettalil jërë ngeen jëf. That's tough. That's tough. Bro, just give this shit a like, man. Bro. How is that so hard, bro? Yang fi ñëw di seetaan all the time suma raka ji likeal ndeyi video bi boy. What's the problem? So the thing is video bi soo ko like dafa tax YouTube recommend ko people that watch similar videos. Also, if you're feeling generous and wish to donate to the channel, you can do so. I don't know if my super thanks is on. I don't know, I'll check it. You could just go there and like give it a super thanks, bro. Help a brother out. You know what I'm saying? This is a solo channel. And you know, I do all this shit by myself. Production is all me and I'm playing the character at the same time. Coupled with other things I'm doing. So, what else my flag? You don't complain. How many for them? Boy, put a setup like I have like a very low-key pole studio. This is like green screen. Raba green screen ni rek. Tek tap dur xam nga rek action ni nongo. Otherwise mu ngi cool tamit I will still post, man. Tay dama bëgg régler na consistent. For now what you could do is boy share the video, like